13h benn waxtu sënkam ci télévision Futurs Médias mbokk yi daleen ak jàmm ci xibaaru digg bëccëg gi li ci gën a fës te ñu namm ko jukki dina bokk ci accident ba nga xam ne moom moo am ca xàll wa jëm Linguère jàpp Matam ñaari doomi aadama daal di ci ñàkk seen bakken juróom ca ñoom nag am ay gaañu kenn ki nag mu mel ni nag état am nag doy na waar lool ab ndaamaar la rek pënam ba daal di saaraan defi tono ba tax rek mu jur mbir mu ni mel lii leen nag daal di am niki démb bu juróomi waxtu jotee bu ngeen fàttaliku itam suñu jotaay xibaar yi la weesu ñu ngi doon wax ca accident ba nga xam ne moom moo am ca xàll wa jëm ca Pakaaw nag ñetti ndaw ya nga xam ne ñoom ñoo yëgoon ca moto Jakarta ba ñaar ña mujjoon ñàkk seen bakken keneen ki itam daal nañ ciy toftalu jamono yi nag jàpp leen ne ñetti doomi aadama yooyu nag yëgoon ca moto Jakarta ba ñoom ñëpp daal nañu ñàkk seen bakken daal nañ koy jébbal boromam ñetteel ba waaye mel ni nag ndawal Pakaaw yi nag mer ba futt la ñu def ndax jàpp nañ ne brigade bu gendarmerie nag moom moo daal di tayle yooyu leen ndaw màggalu ko ñaari rakk xam ngeen ne at bu yàlla sàkk nag juróomi fan ci weeru septembre lañ koy daal di amal mu mel ni nag atum ren ji nag lu ni mel du am ñu ngi ko xamle ci ab bataaxal boo xamante ni daal nañ koy xamle fii ak le 5 nag daañu amal ay njàngum alxuraan daañu ñëw ci mbas mi ak tolluwaayam ci réew bu Sénégal jàpp leen ne ñetti doomi aadama daal nañu toftalu ci lim bi nga xam ne ñoom ñoo ci jot a ñàkk seen bakkeen juróom benn fukki yi ak ñetti cas positif la ñu am nag fanweer yi ak juróom benn ci ñoom di ay cas contact daañ ci dikk nu mu gën a yaatoo dogal yi nga xam ne nag jëloon nañ ko ci njaayu mburu mi nag jëriñ ji nga xam ne moom lañ dénk wàllu njënd mi ak njaay mi nag boobaak léegi mi ngi def ay jag-jagal nag ñi yëngu ci wowule secteur daañu leen tàggat ci plateforme bi nga xam ne moom moo di jaay ma mburu ka nekkoon njiit bu réew nag bu Congo moom Pascal Lissouba nag daal nay génn àddina ni ki tey ji ci suba nag foofee nga xam ne moom moo di ca France ginnaaw itam ba mu amee ci lu tollook juróom-ñetti fukki at ak juróom-ñett xam ngeen ne moom moo jiite woon réew ma ca atum 1992 jàpp atum 1997 daañu ci toftal li nga xam ne moom la yéene kaay yi xëyee ni ki tey ji ci suba mbokk yi nees kiis ma dikk ñu yaatal ko. asalaamaaleykum mbokk téléspectateurs yi ñu nuyuwaat leen ci gën gi nuyu xibaar yi ñu doore ko na nga xam ne noonu lañ ko junjee woon ca bopp ba accident wa nga xam ne moom moo am ca xàll wa jëm Linguère jàpp Matam ñaari doomi aadama ñoom ñoo ci jot a ñàkk seen bakken juróom yi nag am ay gaañu kenn ki nag mu mel ni wér gu yaramam doy na waar ab ndaamaar la woo xamante ni pono ba dafa daal di saaraan mu defi tonu bi la accident nag mi ngi am niki démb bi juróomi waxtu jotee mu mel itam xam ne moom moo ko doon dawal nag dafa génn àddina ginnaaw rek bi nga xam ne moom la accident bi am ñaare ba itam ñu yóbbu ko woon ca hôpital Magatte Lô ba nga xam ne moom moo nekk ca Linguère foofee nag la daal di ñàkkee bakkanam ci teewaayu gendarmerie ak itam sapeur nag ñu nga doon def ab constat itam ab enquête daal nañ koy ubbi ca woowulee accident yi xam ngeen na nag fan yee ñu génn maa ngi leen ko doon wax sànq suñu jotaayu xibaar yi ñu ngi leen doon wax accident ba nga xam ne moom moo am ca xàll wa nekk ca Pakaaw ñetti ndaw ya nga xam ne ñoom ñoo yéegoon ca moto Jakarta ba nag ñaar ña ñoo génnoon àddina ka nga xam ne moom moo di ñetteel ba nag niki démb la mujj daal di faatu bi ñaari waxtu jotee daal nañ koy jébbal boromam waaye itam ndaw ya nga xam ne ñoom ñoo fa nekk nag mer ba futt la ñu def di taali pono li ñu xam ne rek moom moo di brigade bu gendarmerie nag moom moo tayle yooyu leen ndaw ñu teewlu reportage bu Bakary Konté ak Xaali Jàmme. ñetteel ndaw bi boo xamante ne moom bokkoon na ci accident bi nekkoon dans le coma moom nag nekkoon ci hôpital régional bu Ziguinchor mujjee na faatu ci dimanche bi ci ay 14h ay téeméeri ndaw bokk ci Pakaaw daal di manifester wane seen nakar daal di barre route nationale numéro 12 diggante Carrefour Ndiaye ak Kolda. waaye lu ñu gën a metti ci tiis bi musiba bi mooy sunu ñaari xale yu góor yi nga xamante ne ñetti xale yu góor yi nga xamante ne dee nañu ci accident bi. diggante commune Oudoukar ak commune Sakar ba léegi xamuñu lan moo leen rey xam nañu ci accident la ñu gaañoo waaye accident bi nu mu demee xamuñu ci dara ba tey jii ñu nekk nii ndax ci kanamu gendarmerie la ci ñooñu la ñu defee accident bi ci seen kanam mais gendarmerie ñoom lu ñu wax mooy oto la ñu mbëkk oto bi ñu mbëkk ba léegi gisuñu chauffeur bi. gisuñu oto bi
ndaw yi nag di tuumal gendarmerie nationale di ne ñoom ñoo nekk responsable accident boobule ñi ne nag dañu bëgg justice bi daal di leeral mbir mi dañ koo bëgg xam lan moo ci xew buñ ko xamul fekk ay fan lambaay dana ñaaw buñ ko xamul fekk fan lambaay dana ñaaw yaa ngi dégg dara gisuñu ko nag pour ci gàttal dara gisuñu ko ci mbir mi loo xamante ne mun na dalal suñuy xel léegi dañoo bëgg ñu leeral ñu ñii seen accident bi naka la demee bu dee oto lañu mbëkk ana oto bi ana chauffeur bi yaa ngi dégg am na version boo xamante ne tamit nit ñaa ngi koy wax dañ leen a takkal buum léegi su fekkee ne loolu lépp dëgg la nañu ko leeral ñoom ñooñu ko mën a leeral kenn mënu koo leeral ku dul ñoom yaa ngi dégg ñaareel bi mooy ñi nga xamante ne ñooy sunuy ñooñu sécuriser muy gendarmerie ñoo ngi ñuy sàmm waaye sunu kaaraange gi ñoo ngi siy jural musiba. bu ñu laajee gendarmerie nationale ñoom dañuy weddi tuuma yooyu ñu ne nag ndaw yi dañu mbëkk benn camion boo xamante ne dafa nekkoon ci boor tali bi ñu doon ko contrôler déclaration yooyu nag dawalkat camion bi di Mamadou Lamine Diawara di ko déggal. Bakary Konté nag ginnaaw Pakaaw ngir dakkal yooyu la accident nag gouverneur ba nga xam ne moom moo nekk ca Fatick bëgg tàggat ndaw yi nga xam ne ñoom ñooy dawal Jakarta ngir ñu gën a bàyyi xel ci xàll wi ngir mooy accident yooyu naka noonu itam daal di ñaax ci feebar bi di Covid 19 ñu teewlu reportage bu Aminata Goudiaby ak Abdou Karim Bey. jàngat bu mujj bi nga xam ni moom la ñu def jëmale ko ci dawalkati moto Jakarta yi nekkee ci commune bu Fatick wane na ne lu tolloo ko juróomi téeméeri ndaw yu nekk ci biir commune bi fi mu ne ci wàllu woowu la ñu yëngatu waaye nag ñu ci ëpp ci ñoom ay ndaw lañu te ñu ci bëri xamuñu lan mooy code de la route loolu bokk na ci li nga xam ne moom mooy indi yenn accident yi autorité yi nga xam ne ñoom ñoo nekkee ci région bi ci bopp bi gouverneur wax ne ci fan yu néew sax daañu defal ay formation ci wàllu code de la route jagleel ko ñi nga xam ne ñooy dawal moto Jakarta yi. gis nañ ne tey jii accident yi bari na ci tali ba tax ne duñu weesu tey jii ay bis te dégguñu ci loo xamante ni lu doy waar la te liñ ciy gis mooy ne moto Jakarta yi ñoom liñ ciy am ci ay choc dafa xaw a bari trop moo tax tey une très bonne formation de ba seen bërëb liggéeykaay ñu bañ ci am lu leen di lor. laataa loolu nag ki nga xam ne moom moo di njiitu réew mi jébbal na ay casque ak itam ay gilet ñi nga xam ne ñoom ñoo di dawalkati Jakarta yi nekkee ci biir commune bi gouverneur bu Fatick nag moom moo leen ko doon séddale. fekkente ni loolu am na defe naa li muy laaj mooy ne casque yeeg gilet yi ñañ ko jox tey jii ñu utiliser ko ba lañ ca bëgg maanaam mu aar leen loolu ñu mën ko ci am. Mansour Faye moom moo jiite association bi ëmb dawalkati Jakarta yi nekkee ci commune bu Fatick di rafetlu lu geste bu ni mel ndaxte nee na moom mii xam na njëriñu sol casque booy dawal moto. mën nañu sax il a sauvé des vies parce que balaa ngaa xam casque njëriñ li mu am rek yàlla natt la ci nga def accident su boobaa ngay xam njëriñu casque wala gilet yi ngay daw guddi sa lumière leerut su boobaa ngay xam njëriñu gilet yi. moom nag mu jël engagement ci kanamu autorité yi na dana ñaax moromi dawalkati Jakarta yi ngir rek ñu farataal sol li nga xam ne moom moo di casque ndaxte moom moo leen di mën a aar. Aminata Goudiaby cant ak ngërëm ñeel na la mbokk yi ma wax ci leneen loo xamante ni maa ngi leen ko doon junju bi ñuy door yi la jotaayu xibaar du màggaluk ñaari rakk ya ca Ndar niki ren ji nag du am yemook juróomi fan ci weeru septembre xam ngeen ne at bu jot nag bés boobee noonu lañ koy def ginnaaw itam kuréel ba mu jëlee wowule dogal daal di koy fësal ci ab bataaxal ki nga xam ne nag moom moo ko jiite di Serigne Ahmed Fall fileeg boobee mbokk yi daañu amal ay jàngum alxuraan ñu fàttali leen rek ne juróomi fan ci weeru septembre atum 1895 nag doon na loo xamante ni lu am solo la ci yoonu murit ndax itam day marqué rek ñaari rakk yi nga xam ne Serigne Touba Xaadimu Rasul amaloon na ko ca palais bu gouverneur colonial ba nga xam ne moom moo nekk ca Ndar Géej mbokk yi ñu ñëw ci mbas mi ak tolluwaayam ci mim réew nag jàpp leen ne ñetti doomi aadama daal nañuy toftalu ci li nga xam ne ñoom ñoo ci jot ñàkk seen bakkeen juróom benn fukk ak ñetti cas positif lañu am fanweer ak juróom benn ci ñoom nag di ay cas contact ñu teewlu docteur Mamadou Ndiaye moom moo yoroon kàddu bés bi ca ministère de la santé. ci juróom-ñetti téeméer ak fukk ak ñaari test yi ñu jot a def juróom benn fukk ak ñeent ñoo ci positif ci ñooñu positif am nañ ci fanweer ak juróom benn cas contact mooy ñi nga xam ne am nañu feebar bi fekk dañoo jaxase woon ak ñu yore doomu jàngoro ji am nañ ci li ñu tuddee cas communautaire ñaar fukk ak juróom-ñett ñi nga xam ne seen lim nii la tëddee ci gox wala ci quartier yi may waaj a lim Dakar Plateau am na ci ñett Kédougou am na ñaar Liberté 6 am ci ñaar Richard Toll am ci ñaar
Ziguinchor am ci ñaar Castor am ci benn Île de Gorée am ci benn HLM 1 am ci benn Kaolack am ci benn Kolda am benn Liberté 5 am benn Mariste am benn Mbao benn Mbour benn Mermoz am benn Ngor benn Rufisque benn Saint-Louis am benn Sédhiou benn Sicap Foire benn Sokone benn ak Pout am benn téeméer ak ñeent fukk ci malade ñi nga xam ne dañoo entré woon hôpital wér nañu bés ni ci tey dinañu génn bu ci yàlla àndee ñeent fukk ak juróom ñu nga réanimation ñett malade ñàkk seen bakkan bésu démb dibéer ñaar fukki fan ak ñett ci weeru août bi ñu nekk. mbokk yi xam ngeen ne Dukaar nag ca Diamniadio la nekk foofee nag askan wi nga xam ne ñoom ñoo fa yeewoo ñoom ñooy wëy di laaj ba tey li nga xam ne moom moo di seen ak suuf ni ki démb amaloon nañ beneen ab ndaje woo xamante ni ñu ngi sàkku rek ñi nga xam ne ñoom ñoo di autorités yi fii ci réew bu Sénégal ñu dikk ak ñoom ci ak ndimbal. Diop Ndour moom moo yoroon seen ak kaddu ñu teewlu ko. population Dukaar ñoo sonn ci xëy yow nga yor say terrain di ci bay. say papa xam mbay say baay xam mbay nga judd xam mbay di bay di dund di dagg ci terrain yi di tabax pour say doom dëkk amoo leneen lu dul mbay mooy say revenu ñu xëy jël terrain yi jël ko dem jox ko benn marocain boo xam ne xamuñ fu mu jógee ñëw jox ko terrain yi gratuitement muy dagg di jaay 7 millions te naan social la xam nga ne loolu du social benn moom fañ ko joxoon na fa dellu ñu ëlbatikuwaat ñëw toog gis armée ñëw taxaw foofu naan xaw ma dafay terrasser ana armée ak terrasser ana privé yi war a terrasser fu ñu nekk armée li muy def loolu du liggéeyam du rôle am site boo ci ñëwee fekk mu am coow am fitna da nga cee war a maandu li ñuy demandé mooy armée na génn ci site boobu parce que waa Dugar ñoo ko moom te bëgguñ fi gis armée bëgguñ fi gis Masamba bëgguñ fi gis Mademba. lii nag mbokk yi ab ñàkk déggoo la ci jiit bokk moomeel bu jaxaaw ak yenn ci ay conseillers municipaux ñoom ñooñu nag di joxoñ baaraamu tuuma jiit bu bokk moomeel bi ci yoroon bi nga xam ne moom la yore boobule gox suñu ay ndaw ya nga xam ne ñoom ñoo nekk ca Tëngéej nag jëm nañoo jokkoo ki nga xam ne moom moo di maire ba waaye xam ne itam ne dina indi ay tontoom ñu teewlu reportage bu Ousseynou Thiam ak Ahmadou Bamba Samb. fantasiro gu metti la ñu nemmeeku fële ca commune bu Jaxaay ci diggante kii di maire bi ak lenn ci ay conseillers municipaux dajaloo ci ab kuréel yooyu conseillers municipaux doon amal janoo ak taskatu xibaar yi di tuumaal seen maire boobu yorunu bon. ay conseil yoo xamante ni dañoo toog xool doxinu askan wi ak doxinu dëkk bi ak doxalinu ki nga xamante ni moom la yàlla dogal mu jiite ko muy Mor Sarr Ba rafetlu wuñu ko te it ànduñu ci ni muy doxe ñu boole nag seeni doole. boole force yi boole lépp ngir bëgg a wax ci li nga xamante ni moom la dëkk bi toll tey ci feebar dëkk boo xamante ni yaramu màgget la fenn foo dul laal te du metti amul. ci tuuma yooyu conseillers municipaux xamle na nag seen maire bi deful rek lu dul saax-saaxee la fa des ci wàllu suuf. li feeñ ci wàllu suuf yi métti na métti boo xamante ni population bi ci boppam ci jamono bi muy toll ci di dund am ndox te gisul meeram jamono bi muy toll. ci di ñàkk suufam te xamul fu mu jaar jamono bi mu toll ci yëg ni terrain bi nga xamante ni moom lañ jox jeunesse am xamul nu muy def ba mu manqué te conseil municipal toog statué sur 5 hectares tey ñu tourné fekk fa 3,5 kooku defe naa ne c'est déplorable. ci jokkoom ak taskatu xibaar yi kii di maire bi di Mor Sarr Ba xam ne dina tontu ci lu yàggatul dara ci tuuma yooyu ñu teg ci ndoddam. ginnaaw coowlool suuf nag ca bustaan askan wa nga xam ne ñoom ñoo fa yeewoo nag ndox mu bon wa nga xam ne moom moo fay tëggatémbe bët bu yàlla sàkk la ñuy joytu ba tax itam ñu bëgg rek ñu daal di leen di dimbali ci woowule wàll Ibrahima Diame ak Faly Gueye ci reportage. foo sànni sa gët ci biir quartier Bustaan 1 bu Kaolack ay ndoxu ONAS yuy ball jaxsoog ndoxu taw yu taa dem ba ci buntu kër chef de quartier bile li nag doon lu nga xamante ni askan waa ngi koy ñaawlu bu baax a baax ragal nag jëlee ci feebar bu ne ci biir nawet bile. ñooy sonnal nañu xet bi kenn mënut a nooyi gis nga ñi dëkk ci alentour bi kenn mënut a nooyi xet bu bon la ñuy noonu à chaque fois dañoo bëgg nag ñu dimbali si en ONAS na defar lii bu ko mënul na ko dindi bu ko mënul na ko dindi na dindi ONAS bi dañoo sonn dañoo bëgg ONAS ñu defal ki état Sénégal
Sénégal la ñuy wax parce que ONAS defu amuñ fi benn njëriñ ci Kaolack laay wax nag Kaolack laa dëkk après Boustane. ñu ne lii nag dara waralu ko lu dul ñàkk toppatoo égout yi lay di bale fu ne tax sax de circulation bi ci mbedd mi jafe-jafe képp la. gis nga lii muy def ni bu bal bu tawee day ànd ak ndoxu taw bi xale yi kenn mënu leen a téye si la ñuy football si la ñuy fo ñu ngi exposé nag ñu ngi sibiru ba pare yooyu kenn mënu laa wax biti bi sax mënoo fee toog ndax yoo gis nga man lii ma sol. ci jamonoy nawet nag daanaka quartier yu bëri ci biir Kaolack benn melokaan bi nga fay fekk ay ndox yu taa yu jaxasoog ndoxu foos responsable ñii di ONAS nag jéem nañ jokkoo ak ñoom ci téléphone bi directeur bi ci boppam waaye day sonné te kenn jëlul. la xew ca Mali firnde la ngir njiit bu réew bu Sénégal daal di xippi ay gëtam xool bu baax a baax du samay kàddu ki ko xamle di Malaw Sow moom président bu conseil départemental bu Nioro nag xam na ne njiitum réew bu Sénégal warul sëgg benn yoon ci jafe-jafe askan wi ñu teewlu ay kàddoom Ibrahima Diame moom moo ko taataan. liñ ci war a def njàngat maa ngi koy commencé ci suñu réew ñun nga xam ne man maag président bi ñoo ànd président de la République Macky Sall ñu jël ko fal ko. bëri na lu naqari nit ñi ñu ngi koy wax daf ko dégg fànnaar te loolu du yoon parce que population bi yépp ñi amutoon dara di lekk ñeleng ci àll bi yor seeni carte ñoo ko fal ñi fi amoon doole am fi baat ñi àndoon ak moom kenn falu ko ci woon waaye bi ñu faloo ñun ñooñu la gën a déglu ci ñi nga xam ne ñoo ko fal problème bi am Mali looloo ko indi ànd ak nit mu sonn fal la te doo ko nangoo déglu doo nangoo wax ak moom nga seet ku la defalu loon dara lépp loo am nga defal ko di wax ak moom am na ñoo xam ne li muy def ci biir réew mi ñu di ko wax wéttéet am na ñu àndoon ak moom 100% ci ñooñu la gënoon a jekk mais nga fal ay ministre fal ay directeur bët bu set ñuy wax ci ñoom njàngat moo xam dëgg la moo xam du dëgg di coow di wax ci ñaawte fi ñuy def te doo faale population bi la fal doo leen fa jëlee nga bàyyi leen fa nit ñi suñ meree ba def lu ñu war te def lu mel noonu koy indi kon loolu moom war na koo moytu. jërëjëf mbokk yi ñu wax ci xibaar yi nga xam ne ñoom ñoo ñeel nag wàllu biti réew ka nekkoon njiit bu réew bu Congo moom Pascal Lissou Ba daal dinay génn àddina ca réew bu France ni ki tey ji nag ginnaaw itam ba mu amee ci lu tolloog juróom-ñetti fukki at ak juróom-ñett xam ngeen ne moom moo jiite woon réew ma ca atum 1992 jàpp atum 1997 ñu wax ci leneen mbokk yi xam ngeen ne nag ni ki tey jii nag délégation bu CEDEAO nag daañ janoo ak cour constitutionnelle ba nga xam ne itam moom moo nekk ca réew bu Mali ginnaaw Mali ca Mauritanie nag ka fa nekkoon njiit moom ki nga xam ne moom moo di Mohamed Ould Abdel Aziz nag nga xam ne dañ ko doon toppee wàllu mbuxum ak itam yoroonu ko réew mi nag daal nañ koy bàyyi mu nooyi ngelaw lu féex waaye itam lépp lu soxal nag wàllu génn Nouakchott nag dañ ko aaye fa nekk nii nag ku xam li ni mel di ki nga xam ne rek moom moo koy layool di avocat ñu wax ci leneen loo xamante ni ñu ngi leen ko doon junj itam suñu jotaayu xibaar yi la weesu ki nga xam ne moom moo di Alassane Dramane Ouattara nag xam ngeen ne daal dinay déposé li nga xam ne moom moo di candidature am ca commission électorale indépendante ni ki tey ji la amal lu ni mel nag ngir jongante njiitum réew yi nga xam ne ñu ngi ko nam amal ca woowule réew nag ci fanweeri fan ak benn ci weeru octobre bi nga xam ne moom la ñu dëkkmal kile bëgg amal li nga xam ne rek moom moo di ñetteeluk mandat ñu ñëw ci weneen ponk mbokk yi di li nga xam ne moom la yéene kaay yi xëyee niki tey ji El Hadji Assane Gueye lañ ciy àndal. coowal gerñeel ñaar ci magistrat yuy joxañal bante ca diwaanu Kaolack observateur ne yeneen i naatangoom xëye ko tey ji yéene kaay bu groupe Futurs Médias ne kilifa yi ci wàllu yoon taxaw nanu ngir lépp leer ngir bañ a gàkkal dereb justice observateur ne tey inspection générale de l'administration de la justice dina déglu premier président cour d'appel bu Kaolack Ousmane Kane naka noonu it Amadou Yaye Dia gannaaw si suñu noppee seen enquête yi inspection générale d'administration de la justice rapport lay def baaxe ko ministre de la justice moom it mu wëlbatiku jokkoo ca conseil discipline di boo jëloon daanaka conseil supérieur magistrature nga dindi ci président ak ministre de la justice ci njiital nag premier président bu cour suprême lay doon boobu conseil de discipline daan yi nag mën a tàmbalee ab aj ba cib dàq laas di ko feelu ca naan daan yi ci avertissement ba cib dàq ak it ay daan ci wàllu yoon forum civil ci yéenekaay bi sàkku ñu amal enquête bu wér te gaaw ndax nag ñu ne su doon beneen citoyen bu dul magistrat moo yëkkati woon kàddu yu grave nay tuuma yu Yaya Amadou Dia ñeel juge Ousmane Kane yóbbu nañ ko kaso bu yàgg Madiambal Diagne ak coow li
li jël xalimaam ci Le Quotidien ci chronique di njàngat mu duppee ko juge yi nga xamante ni sama fu la ñuy doxaleeg justice maître El Hadji Diouf ne lii lépp nepp coow loi bi ci wàllum alatratuk magistrat rek ko waral du leneen source a xëy di fexe gëstu li waral yooyee xeetu réero diggante paa yi ak ndaw ñi ci biir magistrature bu Sénégal Serigne Mor Mbaye psychologue clinicien ne soo gisee magistrat yenn yi lànk ku leen di critiquer loolee ci sikk si sunum penc àndal la dañuy afficher film ak moderne méngoog jamono waaye dawal démb ci nag loolu moo waral sax ci gis-gisam penc mi jëm kanam du ko yomb penc moomee nag ak ñi ci faree Tiwaawan xëy démb tiis ak titange ca dëkk ba ak borom kër soxnaam ak doomam ju nu fekk ñu faatu observateur xëy seen nataal ñoom ñett ñëpp yéene kaay bi ne fekk nañ ci wet ga ab butéel aku bataaxalu tàggatoo ak i màndargay deret yu teyal xel yi la tribune moom xëy ne Cheikh Kane dafa rey soxnaam doomam teg ca boppam libération ne yëf yi ba fii ab xiini mini la doonte bataaxal bu nu fekk ca bërëb ba mën na tax nit xalaat ne Cheikh Amadou Tidiane Kane dafa faat soxnaam ak liiram bu tolloon ci benn at laata muy xaru ca moo ne amal na ay jàng ba xaaju guddi ca wanewul benn coppite ci doxalin libération ne police scientifique bi nag gisul mandarga yi faral waneb xaru teg ca néew yàgg nanu ko rangalee ëlëm na leen moo waral ñu ngay gëstu yeneen yu mën a xew ci mbir mi xew-xew yi jamono ak ñaawte fi penc mi nag su dee am na ca ñu ci jëlee tiis ak rëccu da ca am ñu koy defam njaay di ko siiwal ak fësal ci média yi waral kàdduy Babacar Diagne président CNRA ci Vox Populi sëñ Diagne ma nga cay wax ne ngir jarle la gën a yées ak a suufe ci ñun la ñuy loqati teg ca taabal ja mbiri awra sëy ak fitna violence problème bi mu ne sunu star yu bari nag da seen xam-xam dafa xóotul yaatuwul wàllu politique ci laas docteur Babacar Diop njiital FDS ci laam-laameeg troisième mandat ci Sénégal ne su boobaa waxuma la coup d'état waaye fipp gu rëy ci askan wi di kàddu yu mu yëkkati jamonoy inauguré rek dalu partem bi mu duppee Kër Gelwaar justice bi moom ci Sénégal Babacar Diop gis ne dee na wet ingénieur agronome bi di Amadou Tidiane Wanit njort ak fipp gu rëy gu nu mësul dund fii ci réew mi waaye nag du ci mbiri mandat waaye ci mbiri suuf mu ne ak loi bi jëm ci joxe geeg nangu suufas domaine national bi di lu nu jàng ci yéenekaay bi di enquête coppiteg loi boobe mu ne mun na fi jur musiba enquête ne projet de décret bi ci boppam 72 12 88 ginnaaw bi nu ko adopté keroog 12 août 2020 ci conseil des ministres mes la def dañu koy ñot di waat am nañu njort nag ne dañoo bëgg a génne ci loxoy mairie Sénégal yi yorandi suuf waa Grand Place ñoom ci wàllu suuf akub yorin xëy joxañte bu baax mairie Bambilor ak njiit la ak i lotissé ñu ne yu jaarul yoon ay titre foncier yu ñuy dog-dogee jaay wala mayee les échos moom ci wàllu xibaar yi bitim réew la xëye tey ak réewu Malik soldat sa fu jël nguur gi lañu bëgg ñu ne mooy nguur ak transition diirëb ñetti at ak gouvernement bu militaire di jiite ñi ca ëppit naka noonu di soldat Ibrahima Boubacar Keïta ñu ne it moom bu ko neexee dellu këram mun na it di dem bitim réew du faju jee ka ñëw saa yu ko soobee loolee la ñu dénk ndawi CEDEAO yi sport geek ndamal Bayern ci kanamu Paris Saint-Germain ci final Ligue des champions stade yéene kaay ne Bayern tas na yaakaaru PSG Thomas Tuchel entraîneur bu Paris Saint-Germain ci yéene kaay bi di record ne moo ne de dem nanu ba jeex ci match bi lépp la ñu bax ci terrain bi waaye naata ngoom Hansi Flick ba tey ci record naan ca ndam li lu nu mérito la dañuy des ak record waaye ci wàllu lamb ak tontub Khalifa Dia manager bu Gris Bordeaux di sàkku ci Gaston Mbengue mu fay fukk ak juróomi millions yu Gris Bordeaux sunu lamb moom wax ci promoteur bi di Pape Thialis ak na mu sawee affiche am Boy Niang Tapha Tine Max Mbergane ne dafa am ñoo xamante dañ doon complot ngir yàq affiche bi ci ay acteurs lañ dinu nekk ci lamb ji Sénégal waaye dëggool bàyyi Boy Niang nee na moom milliard sax bu nu ko joxoon du tax mu wor Pape Thialis. jërëjëf Alaaji Assane Gueye cant ak ngërëm ñen la mbokk yi lu ni mel bés bu yàlla sàkk nag ci waxtu wi da ngeen koy xaar di li ci internet bi ñu ciy ànd ak Mamadou Ndiaye Merry Beye Diouf Mamadou maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay Cheikh Diop di nuyu téléspectateur bi ni nga ko waxee noonu la ñu ngi waaj ma ànd ceeg Merry Beye comme ni ñu koy defee altine ba alxames ci waxtu bi jotee ñu ñëw yaatal li xew ci biir internet bi. tey lan nga indi. lu bari la xam naa ne miin nga ko sa statut WhatsApp yeeg li xew ci weekend bi yëpp dinañ ci ñëw gën ko yaatal. miin nga li xew ci internet bi soo paree da ngay jël sa téléphone dem toog xaar ñu. incha allah. dañ koy toog xaar ko ñu jaara fi itam mbokk yi daal di buur yi la jotaayu xibaar dig daje bi dina amaat yeneen jotaayu xibaar bu 19h30 jotee fii ci télévision Futur Média ñu bàyyi leen ngeen wéy ak